tool yi ngeen di gis di tool yi ñuy woowee tool yi bogo di dëkk boo xam ne digganteem ak Ndindi mi ngi toll ci 20 kilomètre ak juróom ñu fay jawali na ngir ruuj ko waajal mbayum noor ci ndigalu sëñ Abdou Karim Mbacké ibnu sëriñ Falilu borom na am mu am képp koo xam ne yaakaar nga kii di sëriñ Abdou Karim rawatina ak leeram ñu ràññee kii di dukkat di joxe ay ndigal ak a wattu ak tuur aw ñaqam ci tooli bogo yi di soxna May Laat kon daal ñu gis ni jàmbaar ca waar wa ñoom ñii day yaakaar nañ leen ñuy sëti sëriñ Tuuba wante it xam nañ ni suuf si li ci nekk ci ay ngëneel mbindeef mënu koo jeexal kon daal bay dunde ak bay man cee teral say ñoñ moo tax a jóg leer gi di leeruk sëriñ Abdou Karim Mbacké mu ànd ci ak soxna Jaara Mbacké di rakk ci moom ak ñeneen ci njabootuk sëriñ Abdou Karim Mbacké rawatina Baay Faal yi ak taalibe yi ñépp jawali fi nga xamante ni mooy ci tooli bogo yi ngir nag gunge soxna sii di soxna May Laxat ngir mu mën a taxawe ndongo yi fii nga xam ni buñ ko waajalee ba sellal ko ñu mën faa mbay mbayum dër di loo xam ni ab junju la akub joxoñ ci képp ku dib taalibe ngir ñu bàyyi xel kiiraama yi nekk ci biir suuf ak i ngëneel ba tax rek kenn ku ci nekk war a mën a ŋàbb sab gopp jawali fële ca tooli bogo